أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيجي سانت يالا ميغا خامي ني ميغي ليرال سي القران الكريم ني دا فا بوك سي يونام موي ناتو جامام نانا نك دنا ناتو جام بي با خام ndax li nga xamé ni mom la ko sante deggu na ci wala deggu ci ndax deggu na ci wala deggu ci lol nak yalla subhanahu wa ta'ala mi ko ci alquran karim ci sar bi tudde ankabut ci bop sar wa yalla subhanahu wa ta'ala di wax ni alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin yàlla subhanahu wa ta'ala ni alif lam mim maa ngi gën ci lettre yi nga xamee ni ci lañu bind alquran muy lettre arab langue arab yàlla subhanahu wa ta'ala ni ahasiba nas ndax nit ñi dañoo yaakaar an yutraku an yaqulu amanna ñu ni gëm naa rek tax ma bàyyi leen wa hum la yuftanun te duñ leen teg fitna nattu leen ba xam loolu ñu wax dëgg la ci ñoom wala du dëgg ci ñoom yàlla subhanahu wa ta'ala ni yéen xeetu Muhammad yéen laay waxal de waaye wala qad fatanna allazina min qablihim man tegoon naa fitna di nattu ñi leen fi jiitu woon mboolem yonent mosa na jiitu nattu woon naa ko ak ay nitam yéen itam foog ma nattu seen yonent nattu leen ba xàmme ci yéen ñi dëggu ak ñi dëgguwul fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu yàlla nee na ba ma xam ñi dëggu wala ya'lamanna al-kaazibin xam ñi nga xam ni dëgguwuñ kon lettre bangok aaye bi di ñu wan ni yàlla subhanahu wa ta'ala nee na wax ci sa làmmiñ rek ni gëm naa doyut il faut mu nekk loo xam ne danga koy fas ci sa biir xol soo ko fasee ci sa xolit doyut lu dul nga jëfe ko ci sa biir ci say cër waaye nga jëfe ko ci say cërit doyut lu dul nga muñ nattu bi la yàlla nattu subhanahu wa ta'ala yàlla subhanahu wa ta'ala nee na ñeent yii ci ngay doog a egge foog nga wax ci sa làmmiñ ni gëm naa yàlla foog nga fas ko ci sa xol gëm ko waaye foog nga jëfe ko ci say cër ñu gis ko waaye foog nga muñ li yàlla dogal ci yow su fekkee dogal bu neex la nga muñ ko su dee dogal bu naqari nga muñ ko mi ngoog foofu la ñu ko yàlla subhanahu wa ta'ala di waxe su ko defee nag amul benn doomu aadama lu dul yàlla subhanahu wa ta'ala dina ko nattu ci ñaar dina ko nattu ci xéewal di ko nattu ci jafeñ-jafeñ ñu bari ñoo xam ne yàlla daf leen ubbil buntu xéewal ñu yaakaar ni xéewal googu mbaaxu yàlla rek la waaye fekk na yàlla daf leen ko teg pour nattu leen ndax dinañ ko ci sant gërëm ko ci def ci lim warugar wala déet yàlla subhanahu wa ta'ala nee na dinaa nattu nit xeeñ ko du am ba xam di ko déglu ba xam nan lay xalaate ak nan lay defee kenn mucc ci nag même yonent yi mucciñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy leeral ni ashaddu nnaasi balaan al anbiya summa al amsal fal amsal nee na ñun ëpp natt bu métti ci àddina nee na mooy yonent yi ña ci tegu ci daraja tegu ca ña ci tegu ci daraja tegu ca ba ci ñi gën a suufi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn doomu aadama buy nokki ci kaw suuf te du yàlla dina la teg nattu teg la fitna yoo xam ne daf la koy nattoo di la déglu di la xool ba xam looy wax ak looy def mu ne nag yonent yi ñoo ci raw waxu yonent bii tax bi ñuy wëlbatee fooy yi dañu fekk yonent yàlla nuux alayhi salaatu wasalaam yàlla teg ko fitna boo xam ne fitna bu métti la di ko nattoo muy daf ko yebal muy yonent mu ne ko demal ñiy jaamu xërëm ñëpp nee leen li ñuy jaamu neen la nañ ma jaamu man yàlla nañ dugg ci islaam yow laa yónni ngay sama ndaw waaye ba mu ñëwee di oote yàlla daf koo nattu doomam ci boppam weddi ko
waaye yëgul ni doom ji weddi na ko jabaram weddi ko nga xam ni moo tax ni mu doon joxe lettre am ni mu doon joxe message am métti lool yàlla subhanahu wa taala bi mu demee ba toqi ni yàlla subhanahu wa taala ñi gis naa ni duñ gëm dama bëggoon rek dama la doon ñaan nga jëlee leen fi indi ñeneen fekk lu jiitu loolu mi ngi naan yàlla subhanahu wa taala sama njaboot nag maa ngi la koy dénk di la ñaan nga teg leen ci yoonu njub te musal leen ci ay ba yàlla nangoo ñaanam ba ndox moo war a ñëw pour labal leen lii jóge di wàcc ci asamaan lii di bali ci suuf nit ñi tiit jaaxle jullit ñëpp dañoo daw yéeg ca gaal gi nga xam ne moom la yonent yàlla Nuux defoon doom ja daw uti benn montagne Nuux daal ne ko sama doom ñëwal yéeg ci gaal gi ngir mucc tey gaal gee muccale waaye du montagne de mu ne ko sa gaal gi wóorul sa gaal gi wóorul montagne bi mu gën a wóor waaye ba ndox ma bëree montagne ba seey mu bokk ci ñalab mu métti loolu yonent yàlla Nuux yonent yàlla Nuux ni yàlla subhanahu wa taala xanaa ñaanuma la woon ni suma njaboot nga musal ma ci mu ne ko innahu waladun xayru saalih mu ne ko doom la joo xam ni baaxut ndax yoon wi nga toppoon topp ko da nga yaakaar ne ku baax la bu ma ñaan si nag bu ma artooti ci loo xam ne yoo xamoo ko man li tax ma boole ko ci ñooñu foofa la bokk mu daal di yàlla subhanahu wa taala kon tuub naa mi ngoog nga gis ni natt bu méttee ngoog ñëw war a gindi doomu aadama yi jële leen ci réer dugal leen ci gindeeku war leen génn ci lëndëm dugal leen ci leer sa doom sa jabar weddi la sa doom weddi la macha allah bokk ci yéefar yi nga xam ne nar nañoo dem safara loolu natt du ko weesu ñu ngoog su ñëwee ci maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam nañ fekk yàlla subhanahu wa taala natt ko ci doomam ndax doom la boo xam ni moo nekkoon loxo ndey jooram di ko jàppale di ko wéttali te bi mu koy laata am boobu nekk na mag bi doom ji demee ba commencé dëgër mu jàpp ne kon nag léegi noflaayam war naa mën a commencé wàññeeku yàlla subhanahu wa taala di xool fan la ngëmam toll ndax la koy noppal ca doom jëla war a jóge wala yàlla subhanahu wa taala moo ko war a jox muy seen ngëmu maam Ibrahima daal ne ko Ibrahima fekk muy nelaw mu aw ko ci gént ni ko Ibrahima sa doom ji laa bëgg nga ut paaka nga rendi ko ni ngay rendee xar mu nekk lu tiis nekk loo xam ne lu métti la maam Ibrahim tëddaat nelawaat ñu feeñu ko mu oo doom ji ni ko ñun kat man kat dama gént ñu ne naa la rendi te ñun suñ gént lu yàlla di digle la loo gis nag waxtaan la dem ci bëggoon waxtaan ak yow ba xam lan moo ci sa gis-gis mu ne ko yàlla mu ne ko yow papa defal liñ la digal satajiduni insha allahu min as-sabirin en tout cas lu métti métti dinaa ko muñ comme que yàlla la ko wax rek def ko maam Ibrahim daas paaka ba mam ñaw takk bët ja daal di dëpp xale bi ci luppam bañ koo xool ba teg paaka bi bu koo rendi yàlla subhanahu wa taala xam ni kii li muy wane mooy moom gëm na ko ba jeex tàkk ci la wax malaaka mi ni ko demal jël benn xar nga jox ko remplacer ko doom ja wa fadaynaahu bi zibhin azim yàlla subhanahu wa taala ni indil xar place ba ñu waroon rendi doom ja ñu rendi ca xar ma macha allah yàlla subhanahu wa taala nag bàyyi ko fi nag pour mu nekk waar ci ñi nga xam ne ñoom la maam Ibrahima doon waaye nekk waar ci ñëpp mu def ko nag muy jouru fête boo xam ni toujours dañuy rappelé woon ni lan moo ko waral ñu ni xéewalu maam Ibrahima la doom ji lañu waroon rendi xar mi rey ko muy tabaski loolu da ngay gis ni sa doom ñun la jëlal paaka nga daas ko nga rendi ko ni ngay rendee xar nga gis ni nga nangu ko ba nga koy rendi yàlla bégal ko kooku natt du ko weesu su fekkee ñëw nañ ci yonent yàlla suñu yonent yàlla Yunus yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko nattoo ci jënu ko won nga xam ne koo xam ni ci yàlla lañ la tabaxe jox la garaatu yonent sàmm la dooleel la yebal la ci ay nit nga dem ba fa nga mujj
nga gis ni yàlla subhanahu wa taala benn faux pas bu ndaw boo xam ni def na ko te fa la ko doon awale yàlla subhanahu wa taala ni jën wi kii kat dafa am loo xam ni manqué na ko ci ni ma ko digale woon kon mi ngi égal di ñëw su fekkee nga xam ni gël gi suux na rek na nga ko wan na ma xool yent yàlla Yunus dem égg ca gaal ga këpp wala boog nga xam ni moom sànni nañ ko ci biir géej ga rek jën wa nga xam ne moom la yàlla digaloon ñëw wan na ko yàlla subhanahu wa taala ni jën bi nag bu mu gaañu ndax dama koy nattu teg ko fitna di ko déglu mu nekk ci biiru jën wa naan yàlla subhanahu wa taala lii ma dal ni maa ko teg sama bopp xam naa ni maa def lu ma warul def waaye yow soxoroo waaye man maa ko def waaw su fekkee nga xam ne nag baaloo ma dinaa perte dinaa sànku yàlla subhanahu wa taala wan ko ne ko ni ko kon baal naa la ñu nag jën wi kon gàqi ko mu ànd ak coonoom ànd ak ay yaramam yuy métti yàlla muccal ko ci ñett musal ko ci lëndëmu biiru jën wa ndax ba mu fa nekkee gisul déggul xamul musal ko ci lëndëmu biir géej gi ndax géej gi ba mu fa nekkee xamut gisut waaye musal ko ci lëndëmu guddi gi ndax ci xaaja guddi la loolu am ba noppi mu nekk ci biir géej gi ba noppi nekk ci biir jën yi nga xam ni foofu la coono am jën nim tuut nim xate ñoo wan na la ca biir yaa ngi gis daal di gàqiwaat la xam nga ni foofu la coono am noonu la yàlla subhanahu wa taala nattoo yonent yàlla Yunus waaye mu ñaan yàlla ni ko du yow waaye man la yàlla subhanahu wa taala nangul ko loolu la ñuy fekk ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam moom dafa nekkoon ku am doole nekkoon nit koo xam ne nit ku ñuul la doon dund biir Égypte macha allah daal di xuloog benn égyptien rek ni ñuy waxee noonu rek ñuy waaj a xeex mu bëmax ko rek mu daanu rek daal di fay jaare dee nga gis ni loolu war ko woon mun a rey ca suba ga ñu ñëw cokkaasati ko bi mu commencé réactionné rek benn waaye ni kii xaar ma daw walaay balaa nga maa rey ni nga rey woon waa ji démb mu xam ne mi ngi ci danger parce que suñ demee ba peuple bi commencé di ko singili noonu ci rey ko lañ jëm loolu moo puus yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam mu daw génn Égypte daw Madyana fukki at def na ko fa ngir làqatu ba noppi nag daal di ni yàlla subhanahu wa taala xam naa ni li ma def nii rey nit bi teyuma ko waaye maa ngi la koy jéggalu maa ngi ci muslu yàlla subhanahu wa taala wan ko nekk ni ko baal naa la ko non seulement baal naa la ko waaye dama ci monteel garaat dama lay def nga nekk ab yonent ma yónni waat la Égypte go nga ragaloon kilifa ga nga ragaloon ñu yóbbu la ci kanamam mu àtte la rey la ci moom laa la yónni muy Firawna yàlla subhanahu wa taala Moussa daal di boole ñaari njàqare xam na Firawna parce que fa la yaroo woon ba noppi njàqare moom làmmiñam leerut mu daal di taxaw ne yàlla Firawna de baaxut te man damaa dotom su may wax dafay naqaree dégg kon est-ce que dooma may def suma rakk ji mu nekk ab yonent mu jàppale ma ba su may wax su fekkee nga xam ni parce que xam naa ne Firawna du ma déglu mu wax mu leer yàlla subhanahu wa taala noonu la defee rakk ji mu nekk yonent ñu ànd waaw su ko defee bi mu eggee présenté wu wan ko nag ni ko man de maa fi ne woon maa fi yaroo woon waaye dama fi jóge woon waaye yàlla daf maa yónni pour ma nekk yàlla Firawna ni ko xanaa du yaay xale bi nga xam ne moom laa yaroon suma biir kër mu ne waaw mu ne yow yaay ñëw fii naan ñaa ngi oote beneen yàlla noonu la songowaat amaat fa beneen nattu waaye yàlla subhanahu wa taala muccal ko ci nga gis ni loolu itam nekk na coono yoo xam ni ak nattu yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala teg na ko yonent yàlla Muusa suñu xoolee yonent yàlla Ayub yàlla subhanahu wa taala daf ko nattu teg ko fitne feebar bu métti te yàgg feebar bi métti na feebar ba yàgg na wëlbatiku feebar ba tax na macha allah doom yi mu amoon ñeenti doom yëpp faatu ndeysaan ca feebar ba ndax suñ faatuwul woon mënoon nañ ko jàppale waaye mu rey ñeenti doom yu góor yëpp teg ca lan alal ja nga xam ne moom la amoon mu jox ko jabar ji mu ciy commerce ñu dem ba jabar ja capital boo xam ne ci ngay jënd di ci jaay te loo jaay ñëw toggee ko su yàggee day jeex ba capital ba jeexee lii ñuy wax cheveux naturel fekk na amul na foofu ñoo xam dañuy jënd kawaru nit léegi nag ci la jabar ji amatul benn capital mu dagg kawaram daal di dem jaayi ko ci marché ba léegi nag
daal di ñëw togge ko léegi yonent yàlla Ayuba xool ko ni ko waaw yow an sa kawar mu ne ko dama koo jaay mu ne ko jaay mu ne ko waaw mu ne ko lu tax nga jaay ko mu ne ko moom lañ duggee mu ne ko yow yaa ngi def loo xam ne amoo ci ndigalu yàlla ku la wax ni jaay dagg sa kawar jaay ko dagan na est-ce que araamul nga ñëw di toggoo loo xam ne kon xam naa ne yow lii soo dee ci lii yàlla subhanahu wa taala dina la mbugal waaye nag yàlla subhanahu wa taala ñaare suñ la taxawalee fii mbugal ci àddina dañ lay baal kon dinaa la mbugal fii ci àddina ndax su àllaaxira yàlla bañ laa mbugal ndax yéenewuma la ñu mbugal la yomal xiyaam ne ko nag su ma wéree dinaa la dóor téeméeri yar yàlla subhanahu wa taala daal ba noppi nag yent yàlla Ayub daal di tàllal loxo yàllam yàlla subhanahu wa taala naan ko rabbi inni massaniya dur wa anta arhamur rahimin yàlla gis nga ni ma feebar sonn naa waaw waaye nag xam naa ni sa yërmande moo ëpp lii nga xam ne moo ma dal moo tax maa ngi lay ñaan nga may ma wér yàlla subhanahu wa taala dégg ñaan nga daal di ni mal abdu innahu awwab waaye ku baax nga nii moom loo ko natt rek mu del si ci man daal di koy may wér gu yaram mayaat ko ñu amaat ñeenti doom yu góor ala ja del siwaat mu des nag léegi lu ma waxoon jabar ja ni ko dinaa la dóor téeméeri yar yàlla subhanahu wa taala wan ko ni ko li sa soxna daj ëpp na nga koy fayee di ko dóor téeméeri yar waaye comme que yonent nga te yonent du fen kon léegi na nga ut téeméeri bant bale nga takk ko téye ko ci sa benn loxo nga dóor ko kon soo ko dóoree dóor nga ko téeméeri yar wa xus bi yadika di'san fadrib bihi wala tahnas inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab bi mu defee loolu yàlla subhanahu wa taala wàcce ko ci muy ndamam kon yonent yaa ngi nii ñu suñu ñëwee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinañ gis ne dëkk bi nga xam ne fa la juddoo woon màggee fa bëggal ko boppam ñu bëggal ko boppam mu def fa ay jaloore bi mu demee ba ko commencé oote yonent ay mbokk boppam la ko yàlla ni ko oo leen wanzir ashiratakal aqrabina ndax ñoo ñëw war a mën a ëpp yërmande ci yow waaye ba mu ñëwee fekk fa yërmande bàyyi taxam bu ndaw moo ko njëkk a joxoñ daal di koy négliger mbokk yi taxawu ko fan la mujje dañoo dem ba ni ko li nga fi oote nii fi mu nekk ni soo ci dañu dañ lay rey soo ci dañu dañ lay rey ñu commencé nag di ko lor mu suy julli ñu dëgg ci loos wi fi muy jaar ñu fay dëgg ay dëkk macha allah bi mu demee ba sonn nag mu ñaan yàlla ni ko ndax dama may ma génn dëkk bi ak li ma koy bugg yàlla subhanahu wa taala jox ko ndigal léegi bi muy laata gàddaay waa Màkka yëg ni Muhammad mii kat mi ngi takk ay bagages am pour gàddaay ñu ne kon léegi bu ñu ko bàyyi mu raw ñëw leen ñu kii fekk façon mbugal façon coono bu nekk teg nañ ko façon lor bu nekk teg nañ ko dem nañ ba signé waa dëkk bi yëpp ni nañ leen signé benn pacte bu kenn jënd teg yonent bi bu kenn jaay teg yonent bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na 1 mois am na weeru lëmm boo xam ne ci tàkkul këram lan lay dundee tàndarma ak ndox mu ñuul téeméer ki 1 mois ci dëkk boo xam ni fa la cosaan nekk ba mu demee nag ba yàlla jox ko ndigal nag bi ñu yëgee nag ni tey jii la war a génn ci lañ complot daal di dem ci buntu néegam ni nag léegi xam nga nu ñuy def nañ leen ko rey parce que su génnee raw ñu mun na réussir del si waat fi ñu dem taxaw ci buntu ba ñu di réunion seytaane sax bokkoon na ci réunion ba ñu ne nag léegi su fekkee kenn ko rey kon giir googu dañuy am problème parce que kon xeetu Muhammad bi nga xam ne bëgg nañ ko wala ñim àndal dinañ dem ci giir googu rey waaji wala ñu rey mbooloo ma kon ni nga xam ne noonu la ñuy def nañ waa dëkk bi yëpp giir gu nekk dafa kenn jóge indaale sa jaase wala nga indaale sa et ñu taxaw ci buntu bi su ñëwee rek ñu dóorandoo ko su ko defee waa dëkk bi yëpp ñu leen reyandoo wala ñu leen di dóorandoo ci loolu lañ waxtaane biñ ko waxtaanee ba pare nag mu ñëw ca guddi ga ñu wëcc ba yant bi dugg ci biir néegam ñu ñëw taxaw ci buntu bi yàlla subhanahu wa taala bi xaaji guddi jotee mu ne ko jógal tari yaasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalin ala sirati mustaqim tanzil aziz rahim ba ci suddan wa min xalfihim suddan mu ne ko soo egsee foofu tibbal ci suuf si nga tufli ko ci nga wis leen ko bi ko yant bi sallallahu alayhi wasallam tufle daal di leen ko wis ñoom ñëpp ñu nelaw yàlla subhanahu wa taala ni ko nag mun ngaa génn bi muy génn mi ngi jël suuf sax sotti leen ko pour wan leen di leen mun na leen rey waaye moom ñëw fi pour reyaate ndax bañ nelawee mun na leen rey ñoom ñoo ñëpp daal di jàll ba noppi oo saxaaba yi ñu jekkli waaye daf leen jéggi sotti leen suuf wan leen di leen maa ngi nii di dem te jekku woon naa leen daal di dem daal di ne Alioune kaay nga toog ci sa place sama place bi ndax su fekkee teel nañ koy yëg mun nañ ma teel a dab noonu la Ali ibn Abi Talib ñëwee daal di tëdd ca lal ba mi ngi ñaan pour yàlla nañ ko jaawale ko yonent bi ba rey ko parce que ñoom dañoo bëggoon dee ci islam waaye bi mu réussir bi ñu gis ko ñoom ñëpp seen yaakaar tas ñu ni kii Alioune soxlawuñ ko daal di dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ko dabee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wane benn coopération boo xam ni chrétiens yi war nañ ko mën a am ak jullit ñi
ci côté boo xamee ni côté social la ak côté jaam ak salaam ci la gis moom mosul dem Medina ba Aboubacar mosul dem Medina Munawara waaye ñu tase ak benn chrétien boo xam ne moom xam na yoon wa ci lañ waxtaan ak moom ni ko kaay ñu fay la nga wàññi yoonu Medina moom moo nekkoon seen guide biñ demee ba yéefar yi déparé foofu ba ñëw di leen def si am na xuntu ba fa nekk yàlla subhanahu wa taala ni ko dugal fii ak Aboubacar ngeen nëbbatu waaye xuntu bi li ciy problème mooy xuntu bi xóotut soo taxawee da nga leen di gis léegi yéefar yi topp tànk bi ci xuntu wi ñu gis tànk yi foofu lañ kii ñu ne tànk yi fi la jeexe kon ñoom ñu ngi ci xuntu wi waaye yàlla subhanahu wa taala ci kàttanam ak ci pexeem ak ci mën-mënam
Allahu Akbar, Allahu Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu Akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.